أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad, seen mbokku taalibe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na fas yéene leen baaxee tabarakallahu mocc gu am solo ci wàllu njibar wala liggéey. tabarakallahu gaaw na ci yàq njibar, maanaam nit ku ñu jibar, gaaw na itam ci toj liggéey, gaaw na ci ku daanu rab. xam nga léeg-léeg tabarakallahu nga nekk ak nit mu tëdd ba xaaju guddi, feebar yee ko, waaw ba ñëpp jaaxle. léeg-léeg itam tabarakallahu nga nekk ak nit mu jékki-jékki rek daanu, waaw yor beneen melokaan. waaw léeg-léeg itam école yi ngeen gis xale yi mel ni rek dafa am lu leen song, ñoom ñëpp ñu daandoonoo. waaw melokaan yu mel noonu soo ko fekkee, léegi ñaan gi soo ko ñaanalee ka daanu, bu dee ni liggéey la dana toj, bu dee ne ak njibar la dana toj, bu dee ne jinne ko sadd itam dana jóg. muy ñaan gu am solo goo xamante ni baax na ci esprit yu bon yi nga xamante ni dañuy faral di dugg doomu aadama di ko sonal. soo ko dee moccee ki nga xamante ni moom la dal, yàlla dana ko yëkkati ci mbaaxu yàlla. rawatina boo nekkee koo xamante ni rab daf ko sonal, waaw saa bu daanoo rek jëlal sa loxo nga teg ci kaw bopp ba di jàng ñaan gi muy wàcc ba agsi ci dënn bi, ngay jàng muy wàcc ba agsi ci biir bi. sa loxo bi rek ngay rombale dale ca bopp ba jaar ci dënn bi ba ci biir bi, nga koy jàng. ñaan gi mooy lan? dangay wax macha allahu tabarakallahu, macha allahu la quwwata illa billahi. gis nga, yomb na. macha allahu tabarakallahu, macha allahu la quwwata illa billahi, macha allahu tabarakallahu, macha allahu la quwwata illa billahi. nga wax ko juróom-ñaari yoon, 7 fois nga koy wax. soo ko dee wax nag yaa ngi rombale sa loxo ca bopp ba ba ca dënn ba ba ca biir ba. soo noppee nga teg ci juróom-ñaari bismillah yoo xam ne du am rahmaani rahim. da nga naan bismillah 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 ba mat 7 fois. soo noppee nga teg ci 7 fois muy juróom-ñaari yoon. soo paree nga teg ci qul huwallahu ahad benn yoon, qul a'udhu bi rabbil falaq benn yoon, qul a'udhu bi rabbin nas benn yoon, benn salaat al fatihi wala salaatu boo mën. soo jàngee salaatu ba pare nag tabarakallahu jeex na. su dee ne rab la woon da nga gis mu dal tëdd nelaw. su dee ne liggéey la insha allahu dana jóg. lu feebar ba metti metti dana jóg tabarakallahu. kon ku am malaat mën nga di ko jàngal ñaan gi tabarakallahu. bu fekkente ne ay def-def la yu nekk ci yaramam, insha allahu yàlla dana ko yëkkati ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke alquran ak darajaam. kon mbokk yi, li leen indiloon mu di ñaan gu am solo gu nga xam ne ngànnaay la ci bépp njaboot, ndax njaboot léeg-léeg yu mel ni daf koy faral di bett. su boobaa balaa kenn ñëw yow nga mën a jaar ak sa malaat tabarakallahu fii tabarakallahu taalube di jaar, te mooy mocc goo xamante ni mën na ko setal ci lépp loo xamante ni rek tabarakallahu rab la wala mu di liggéey bu bon. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.